le 31 décembre lay doon fii ci arène nationale diggante Boy Diop mi nga xamante ne bii déggagul muñal ak Caatu Ngewel mi nga xam ne ku taxaw ci yoonam mu fel la jàll ndaw combat bu rëy le 31 décembre ak Ndiaye production fii ci arène nationale cay Ndiaye production. Events vous présente le 14 janvier fils de Bala Lacrose drapeau Ousmane Sakal Dieng maire de Sakal ñàkk jariñu Caatu Yoff drapeau Ahmadou Bamba Sarr directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches une même journée. ETDR Events le 14 janvier sponsor officiel établissement Touba Darou Rahman Junouroula Touba Darou Salam Karo Tampico Huile Jador Global Textile Kër Arab Business. mbokki Sénégal déglu leen le 21 janvier ñu dem arène nationale ànd ci ak Bawol production Assane Ndiaye andil ñu 5 grands combats yu doy waar yaakaar naa ni min ngeen loolu ak Bawol production ay ndaanaan lañu grand combat bi war a dox ci diggante BMW ak Petit Niang deuxième édition drapeau maître Pape Sène avocat à la cour président du comité sénégalais des droits de l'homme mbokk yi Assane Ndiaye yemul foofu Ablaye Ndiaye ndaanaan bi la jël daal du koy boole ak Maurice Caatu Montagne dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Songaan Gueye Étoile Jolof dina fa jàkkaarloo ak Baye Waly góor gi étudiant jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé ak yeneen 5 combats préliminaires yu nar a neex lool Bawol production ni mbokk yi du ma wér ci bés bi benn yoon ndax sama ay sponsor gunge nañu ma ETDR établissement Touba Darou Rahman Huile Jador Boisson King Harmonia kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 21 janvier 2024 ci arène nationale ñu ànd ci ak Bawol production. jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfalaat bu baax a baax bu ngeen gisee fii ñu taxaw tey xam na mbokk yi ñoo ngi fii ci aéroport bi jël si nga xamante ne mbokk yi mooy l'arrivée de Niang bu ndaw ndax bu leen fàttali digg bi mu ba Bou Sine ba léegi une semaine la fi def daw delluwaat Maroc loolu nag jaaxal na ñu bëri parce que bi mu fiy jógee daf fee bàyyi combat yoo xamante ni ñu ci bëri yaakaar na Niang bu ndaw dina ko fekki mais mu bàyyi ko fi bi mu fi bàyyee nag defe naa ni coow li bëri na mu dem entraîné ji def fa 1 mois 15 jours xaw ma 1 mois 2 semaines la fa def ñibbisiwaat te combat bi muy waaj mbokk yi ñëwagul loolu nag yëpp dinañ ko laaj waaye laataa loolu dama koy bàyyi mu nuyoo rek ñu doog a dugg si waxtaan bi Niang bu ndaw nuyu naa. maa lay fay ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi sant sama ñaari waajur di ñaanal sama papa fi mu tëdd yal na ko yàlla yërëm xaale ko àjjana sama mag Cheikh bu dëdd xamoo ñoom Xaadim di la ñaanal bu baax a baax di nuyu maam Thierno borom daaru bu baax di nuyu waa Sikori sama dëkku papa waa Colli waa Daaru Moussi maa leen nuyu bu baax waa Touba di nuyu ma fi yaay fi toog sama booy yëpp maa leen nuyu bu baax ku nekk sa tur ak sa sant. ñu gis ngay préparé su combat Bou Sine daw dem entraîné ji bi nga dawee dem entraîné ji entraîné bëri daan ñu yaakaar Niang day fête victoire bi Niang daw delluwaat bi lan la woon. waaw xam nga ñun tey ay xale lañ yow toll ci liggéey quoi waaw àdduna soo béyee sa waar ba am foo toll ci làmb yaakaar naa foofu nga war a mën a gën a góorgóorloo quoi waaw parce que tey man yaakaar naa waaw doo am fu ma dem ci làmb man caaxaan waruma noppalu waruma ba may jugee fii sax feebar laa yóbbaale tooy bu métti dem naa toog lu yàgg entraîné wu ma di noppalu waale. lan moo la daloon. waaw dama sonnoon trop waaw dem toog pare ma demee ci ay ndigal nekkul ne man maa ngi jël décision génn dem man lu ma am mooy woon nañ ma dama sa biir yi mu ngi nii da ngaa war a voyage da ngay dem ma jël voyage dem loolu laa ci am. kan moo la woo sa coach wala. waaw mooy sama kilifa rek xam nga ku ci mel ni dund Abdou Salaam la dëggee 2 ñoo joxe ndigal boobu noonu ma jël ndigal boobu dem jëfe ko ak coach Suroon maaji ma dem waaj ñëw incha allah. mais bi ngay dem da nga fee bàyyi combat boo xamante mu doxoon ci diggante Lac de Guiers ak Siteu bi nga demee ñu ci bëri coow li bëri nañ ndax nee nañu Lac de Guiers mooy préparé Niang bu ndaw Lac de Guiers am combat bu toll noonu combat capital bu toll noonu Niang bu ndaw wàcc fi combat bi daw dem mu andi woon ay polémique bi nga demee dégg polémique yooyu naka la def en tant que sa leader di bëri combat bu toll noonu nga wàcc ko fi dem coow li bëri bi nga ko déggee nu mu la def. non loolu du ma ci wax lu bëri sax mais mënu ñàkk dama ne la man ci ndigalu Lac de Guiers laa ñëwee fii pour te dire vrai quoi su ma waxee dëgg la ci ndigalu Lac de Guiers laa Lac de Guiers moom du réeroo. moom moo la bàyyi nga dem. waaw ci ndigalam du ma wax déggoo woon ci ndigalam moom laa demee man nekkul ne maa ñëw jël décision dem du man amul leen lu may dogal fi ma war a entraînement bi man damay ñëw ñu ne ma yow fii nga war a dem wala yow li nga war a def man amul leen lu may dogal sama carrière dund majji Abdou Salaam Ron xam nga ñooy ñëw ne ma ñaar lii ngay def
samay mag ñoom Baye Mbaye xam nga sama staff ñoom Mouma Ndiaye ñooy taxaw na ma ñaan lii lay def ko la ragee de diggante ñoom ñu déggoo si su ko tax la ragee jobam woo ma ne ma demal nga entraîné parce que gis nga nit boo xamul bu ko gisee quoi nit lu la maîtriser wul yow bu ko wax man ba may jël sama avance man xam naa ne man la 4 février laay bëre tey du ma bay sama waar booy toog fii nii ku si nekk génne seen 100 francs seen fukki dërëm ñoom duñ lekk du ma jox man may lekk sama carrière daj ci lu nekk ba mu egsi fii sama live war a bëre Zarko may toog di nekk si yeneen loolu du ma ko def man su ma làmb man su ma si essayé gayen famille mooy échec waaw samay xarit ñëppay échec man dama war a góorgóorlu nekk ci suñu liggéey bu ma war a def dem jàpp Zarko liggéey ñëw bëre moom daan ko. mais kon bi nga demee dégg coow li defuloo dara. non defuma dara parce que man ñi ma war a waxal wax naa ñoom ñi ma war a bàyyi ma dem mais yàlla man sama dem jugewul ci man su ma amul lu ma gënal dama noppal parce que dama sonn man baa nga doon bëgg a toog parce que dama sonn ñoo ma da ngay dagg man sama billet man ba ñaar ba may dem sama yére yu tooy laa yóbbaale. pour te dire vrai barki maam coono borom daaru damaa xëy jour yi ñu ne vendredi yi ngay dem naa lu yàgg samay vidéo dara génnul ndax noppalu waaw. non loolu xam nga tey yi si war a wax nañ ci man amul lenn lu may wax si moom wala lii nday mbilli gi laa war a waxal muy Lac de Guiers numéro 2 moom laa séexal affaire bi Lac de Guiers man moom li ñu séex si àdduna bëri na si affaire àdduna waxuma affaire mbër de si àdduna dafa bëri man moom lu ñu waxtaan dafa bëri lu may conseil ci lu may yee ci lu ñuy séex man moom daa bëri xam nga nekkul non man du ma wax si loolu Lac de Guiers laa war a waxal amul kenn ku may rendre compte ku du Lac de Guiers numéro 2 te man moom gérer nañ ko suñu biir nee naa la man ci ndigalam laa demee amul kenn koo xam ne damay taxaw di si leer na la lii wala laa lu ma ci sori lu am important mooy sama combat maag Zarko la 4 février incha allah laay ñaan yàlla may ma ndam. mais combat Siteu Lac de Guiers faaw ñu ñëw ba nga ko seetaanee ak ni combat bi demee nan la la. waaw tey Lac de Guiers waaj na li mu war a waaj def na li mu war a def suñu borom mooy maye ndam maye na ko noonu ndam noo ko amee ndam la du ko ñaanal mu dem ba nekk roi des arènes waaw man. parce que maam Thierno Ibra Faat Lac de Guiers numéro 2 bu soxla roi des arènes roi des ñëw si man mu bàyyi ko Lac de Guiers numéro 2. mais ni combat bi demee Lac de Guiers Siteu waaw non bettu ma làmb la waaye sa waay Siteu mbër la Siteu njool la mbër la yow Siteu champion la dafa daan ay champion ba egg si fii Lac de Guiers nu mu ko daanee baax na licencié Lac de Guiers moo daan mu yóbbu coupe bi këram. mais ba mu fi jógee da nga doon risque teg 2 millions ne ku pare pour teg 2 millions sa diggante Lac de Guiers Siteu. waaw loolu waxu làmb garaaw loolu passé na waaw sa mbaa ma jëm sama combat maag Zarko quoi. le 4 février. waaw léegi bu ñu ñëwee ci le 4 février bi da nga ne bi nga demee noppalu ko nga lu xaw a yàgg tuuti avant nga commencé entraîner 1 mois 15 jours est-ce que mën nga ci entraîner mën nga cee préparer Zarko. loo gis. non man yow laay laaj man li ma gis naa ko mais selon ñii seetaan bëgg nañoo xam est-ce que 1 mois 15 jours nga noppaliku ci est-ce que mën nga cee waaj Zarko tamit. waaw damaa demoon renforcer waaw man nee naa la man waruma fooyee sama bopp waruma caaxaanee sama bopp man damay liggéey chaque jour. xam li ma dama xam fi ma war a dem xam fi ma war a jëm une semaine sax mën na see waaj Zarko. une semaine waaw jàpp ko daan ko. mais leneen li ma ci jaaxal mooy da nga bàyyi ba combat Zarko des ñaari fan wala boog benn fan suba ci des suba la samedi nga bàyyi ba combat Zarko des benn fan nga doog a dagg sa billet ñëw est-ce que ñu ci bëri na Niang bu ndaw est-ce que ñëwam jot na est-ce que nekkul dafa bu ñëw pour bëgg a ruube Zarko moo ko tax a ñëw. ñi ma yóbbu woon ñoo may indiwaat waaw damaa ñoom woon dama da ngay ñëw. man la 4 février lu si des 1 mois 15 jours waruma ñibbi si. yow laa si des. wala gars yi sama combat man ñoom xamuñu ma sama date xam naa ko de sama date man xam naa ko jàpp naa ko waaw. mais est-ce que bëri Zarko Niang bu ndaw attan na ko ñu si bàyyi nag loolu la ñuy laajte nee na Niang bu ndaw bi mu dalee bëri ba léegi moo ngi doog am adversaire. waaw yéen man yow bala ma koy wax sax man bala ma wax yooyu sax man ay def may jàpp dama bëgg nga déglu ma fii lu baax a baax. waxal maa ngi lay dégg. Zarko. sama scientifique man ak moom mooy mag moom lu mu si bañul ma du ma ko si bañ su xëppoo suuf ma lekk suuf si su ko diwoo ma diwoo ko. kon yaa ko fa am bu daal mën naa dégg. am coono faati amul lenn lu may taxaw di raaraay wala lii wala lii. milieu Guédiawaye la juddoo man Guédiawaye la dëkk Gunaas. sa waay mu ngi gis nii suñu kanam nii rek ñu am yar na am teggi nii rek mais buñ duggee si biir géew bi nga xam ne lépp dëgg la. parce que maam amul lenn lu may bàyyi xel ci doomu aadama. mais fan yëpp mu ngi fees di fees diggante ak yéen. waaw. boo koy seetaan lan ngay yëg doone man mii kat dugg naa. non lu may yëg seetaan comme ni nga koy seetaanee rek yow ma xale laa 25 ans laa am daa ngay dégg di posé 100 nangam kilo lu ma manqué ma 2 mètres bëriwul
amul leen lu may sóor sama moroomu góor lu góor di def maa ko ëppale bàyyiwuma xel nit wala yow déggoo lu ma la wax voilà. adversaire bi ak yeneen adversaire am na différence. lamb la man sama combat maag Bour Sine moo ëppoon danger fuuf sama combat maag Bour Sine moo ëppoon danger fuuf sama combat maag Zarko ñi xam lamb xam nañ li may wax. ñi xam waaye da nga déglu ma bu baax xam nga tey ni kuy soow xam nga lu ma wax ak kuy nekk si biir géew di jëf sama combat maag Bour Sine moo ëpp danger fuuf te dama ko jàpp du ma ko daan. non mais nag nañu waxante dëgg réewub Zarko yamul ak réewub Bour Sine nañu waxante dëgg. waaw xam nga yéen ay sénégalais ngeen da ngeen yomb dox seen maay. ñëpp ay sénégalais da nga déglu ma wax la. mais man léegi dañ fay soppi national man sama niveau léegi yéeg na yaa ngi gis. yéeg na yéen nit dafa yomb dox seen maay yéen quoi. nit day xiiru réer yi da ngeen di non du loolu. waaw Bour Sine moo gën a nekk ñëpp jàmbaar yaa ngi dégg Bour moo gën a nekk ñëpp jàmbaar te xam nga lay wax bu baax ci làmb te dama taxaw ak moom amul lu ma ko dégg du ma ko mu taw xeex ba jàpp ko daan ko lay bàyyi xel ci Zarko. waaj naa lépp suma grand la xam nga di ko ñaanal jàmm di ko wax man Niang bu ndaw waaw dama kontaan ci moom quoi parce que tey may na ma sens yaa ngi gis may na ma sens. waaw mais mooy sunu yaakaaru géejawaay man sax yaakaar leen ma tuuti non man nañ ma yaakaar tuuti ngeen yaakaaral leen ma koy mais niveau yi bi mu yéegee ba léegi yaa ngi ciy yóbbaale ay booy parce que booy yi léegi day ñëw sax naan waaw maanaam dama gëj a diri fëlis te parce que dama war a di diri fëlis yee barki Serigne Touba mais nag kañ lay diri fëlis kañ lay diri fëlis dafay diamétralement opposé ak diri fëlis xajama loolu mais sa doomu ndey sa mag la wala sa rek mu ñëw tey jóge Maroc kii sama raq la kii du mag de kii maanaam moomin la juddoogul sax yàlla toppewu ko dara barki Serigne Touba Mbacké mais bi nga nee tël la gis ko lan nga yëg waaw lu may yëg rek muy maanaam roi des arènes u Géejawaay maanaam mun naa koy wax nii sax nit dégg ko yaakaar ni bu maanaam roi des arènes u Géejawaay laa gis te di xam nga fan yee génnoon naa nee na 3 ans man leen dans 3 ans ci kanam roi Niang bu ndaw moom dina indi roi bi Géejawaay barki Seydina Mohamed man moom na ma gars yi yaakaar tuuti rek mais yaakaaraale leen ma gi waaw mais damaa gis Niang bu ndaw maanaam preuve bu mu def ak ama manière bu mu daanee Bour Sine maanaam gis nga mbër bu leen xool daan bi da ngeen a xool ama manière bu mu ko daanee te xoolal Bour Sine lu mu def ci làmb bëre Mama Lamine bëre bu métti xool kii ba mu ko téye combat bi yàggul yàlla def maa doon rapporté combat bi sax li ma doon rapporté maanaam xama rek maanaam dama gis ci moom bëre boobu mu kii dafa mbapat dafa jaar mbapat. waaye xolam moo rafet Baye Fall la. mais maanaam xolam moo ñëw pour. maanaam da nga wax ji dafa bett ñu bari maanaam dafa neex. ndaw daan rek nga wax ji. moo wax ji mu nekk nag loo xam ne lu ma préparé woon te ba may ñëw stade gëm naa ne man nii may ñëwee stade waaye Niang ndaw du ma jox defet waaye. parce que Seydina Mohamed. Zarko la am maanaam combat bi moo gën a yomb combat Bour Sine yow gis nga Bour Sine lu muy xeex mais boo ma indilee Niang Bour Sine nga may waxu Zarko bokkuñu sax wallaahi Zarko moo gën a neex a daan Zarko moo gën a neex a daan ci lamb ji te kii dina daan Zarko dina ko daan jël bu rëy barke Serigne Zarko bu ñëw bopp mbaam lay andi saw mbaam jaxase fépp nag bopp mbaam lay indi ñun bopp kaña la ñuy indee barke Alxuraanu Karim pour wan la ne rek yooyu daanul mbër Zarko est-ce que xam nga ni boo yu mu daan ñi mu daan ñëpp dañoo ragal Zarko maanaam dafa leen indil milieu te ñun ku xam Géejawaay ñun ku xam Pa Abdoulaye Fall ala njaaxala de Géejawaay lay
lañ dëkk barki Serigne Touba Mbacke. li ma jaaxal mooy da nga ñëw di jël si ñaabu ndaw mais sa sol bi da nga mel ni ko jóg Europe mais man avec yi xaw na niveau bi da moo dépassé yenn niveau yi. mais est-ce que tàngaloo tamit nag ah est-ce que tàngaloo tamit nag parce que est-ce que tàngaloo li nga sol xaw na diis mais ay timis tuuti sedd bi ñëw xam nga rek te ku xam bu si tax xam ne si moto laa yor ak ngelaw leeg yooyu di nuyu suma maman bu baax nani suma maman bu baax jugee ba Siin ñëw indil ma ay bagage su seddaay maanaam guddi yi ci ay loxo yu wóor laa nekk waaw xam ay temps si ay loxo yi saltala no ñaawu ndaw sax xam na ne ay temps si ay loxo yi saltala mais guddi yi mais su ma loxee suma papa Iliman Lam rek ak Mouhamed Ndiaye borom Thiès maanaam man multimilliardaires yi Bou Siteu ak ñaabu ndaw rek la ñuy topp. waaw ay loxo yu wóor lañ nekk. ay loxo yu wóor Bamba Sakar Kër. Bamba Sakar Kër sama combat bi. waaye wax nga de ak Bamba Fall. Bamba Fall damaa bëgg nga dugal sa loxo si combat bi. maanaam man sama loxo yi ma nekk suma papa Iliman Lam. damaa bëgg nga jàppale ñaabu ndaw waaw. non dina si jàpp. directeur dina si jàpp Iliman Lam. men Ahmed borom noo Carolina de Ahmed borom ngaay mexe. mais nag sànq ba may ñëw damaa romb fi man xaw ma fii Sinja laa teere jee Sinja ba ñëw ba Sinja ay junniy doomu aadama di naaw sama kaw man leen walaay damay tur rek ñaabu ndaw laay jëlee ji. ñaabu ndaw taxawal fan sa man le waaye taxaw maa ngi buur la ñëw ba Sinja xoolal Sinja nu mu soree ma buur la kii. parce que maa ngi fiy soog a ñëw. ak Serigne Touba Mbacke mais nag gaan kontaan nañ trop. lan ngay wax Zarko ndax moo ngi waa Diène mais su paree ci Diène gannaaw suba léegi day jublu ci boobu lan ngay wax Zarko. waaw leen rek laa koy wax muy maanaam na góorgóorlu jéem a daan Diène Kaïré te parce que lu mu fee bu fa jëlee naqar tamit bu ñëwee day amaat fii naqar far force ñaabu ndaw da koy day daan Zarko fii laa la ko waxee incha allah rabbi kii taalibe borom daaru la kii Baay Faal la ngi nii nit ku rafet xol ñaabu ndaw maanaam ñaabu ndaw laa gis ci mbër boo xam te ne maanaam daf may tegale ay 8 vocal yoo xam du ma ko gis xam nga man ñaari kóol laa yor kóol bi mooy kóolu jeunesse bi maanaam moom ay temps ci kóolu jeunesse bi la ma daan kiiwee moo tax mënoo ma woon kii day tegale 9 vocal yoo xam te ne du ma ko gis mais teewul heure bu kii day insister maanaam xoolul ay Bou Siteu xam nga am na mbër yoo xam dañu buñ la vocal laal la bii mooy téléphone jeunesse bii mooy kóolu directeur yi waaw bii mooy kóolu directeur yi moo tax te léegi am na numéro directeur bi waaw moo tax numéro bii jeunesse bi daal yem leen fii rek bañ na ko ba bëgg jeunesse bi moo tax ma tuddee leen kóolu jeunesse bi waaw bii mooy kóolu transitaire yi waaw kóolu transitaire mais nag di ñaanal ñaabu ndaw ndama si combat bii mu jëm te parce que combat bi combat bu ñu ñor la waaw maanaam ñaabu ndaw palaasam sax du fii barki Seydina moo xam ne kii dafa war a dem te parce que dafa nekk mbër boo xam ne dëkk Géejawaay gëm làmb keroog am na benn interview bu may seetaan mu naan moom amul sax temps moom entraînement rek te li nga wax noonu mbër loolu mooy mbër bu bëgg a dégg daal dëgg xoolal bul bëri fréquentation te ku ko xam-xam ne dafa gëm entraînement ñaabu ndaw day jóge ci victoire du wax digganteem ak jigéen ñi lu yàq lu ne ñoo ko yàq jigéen ñan bon xale yu jigéen dañuy xaar kii nii kii ndaanaan la kii maanaam kii jigéen yooyu noonu ngay wax après bu demee ba téye roi des arènes bi waaw mu maanaam ñun nañu indil roi ba pare mu soog a topp lu muy topp te kii nii ñaabu ndaw koo xam ne ñaabu ndaw si ay mbër laa musuma dégg ñu ne ñaabu ndaw mooy doxaan kii wala nga dégg benn wóor na ñaabu ndaw laay génn musuma koo dégg te yàlla bu mu am ku ko jege mu ñuus la mu ko demee rek. tàggatoo après ñu doxal dama juum si dama waroon nuyoo sax parce que Zil mooy suñ kus Zil waaw moom ndeysaan daa am naqar quoi Zil Souleymane maa ngi koy jaaree jabaram bu baax di ko wax yàlla na ko yàlla yërëm xam nga xaaree ko àjjana damay sant nag waa Maroc quoi xam nga damay sant waa Maroc maa ngi sant Marie Ndiaye bu baax yaa ngi dégg maa ngi sant Marie Ndiaye bu baax a baax séeri Ibou Socé xam nga Ibou Socé maa ngi koy nuyu Amana Badara xam nga ñoom Maas xam nga waa maa ngi nuyu waa George bi yëpp ñoom Bekay ñoom Bakary xam nga ñoom Kéba xam nga di nuyu itam Bekay BBC bu baax Bekay BBC maa ngi koy nuyu bu baax a baax waa Maroc booy mu fay jàppale lépp ñëpp képp ku si nekk maa leen nuyu sa tur sa sant sama xel mooy for su ma limee damay juum waa mais nuyu naa waa Maroc bi yëpp Amana maa ngi koy nuyu bu baax a baax Amana waaw démb sonal na mu war a yëre oo ma yëre bu ma jot man ak moom suba ba ngoon ñëwul yëre bu ma sol bu xam moom mu bàyyi liggéeyam ànd ak man billaay walaay taalaay suba ba ngoon ba guddi gi waaw di ko nuyu bu baax Ibou Socé tam maa ngi koy nuyu bu baax a baax laat
waaw Ibou Socé jàmbaar la maa ngi koy nuyu bu baax xam nga di nuyu itam xam nga ñoom Saliou sama grand Saliou maa ngi nuyu Saliou bu baax maa ngi nuyu itam sama grand Papa Yada Maroc waaw yow sama grand nga quoi mais xel day fattu mais yow xam nga li ne si xol yi moo doole bu dugal nit sama diggante mën ak yow waaw du nuyu Badara bu baax a baax yaa ngi dégg waa Maroc maa ngi nuyu ñëpp waa restaurant Ibou Socé képp ku fay toog maa ngi lay nuyu bu baax waa restaurant Badara waaw di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax waaw di sant ñëpp mais dama gis bi nga demee sa diggante ak yeneen mbër yi nga xamante ni ñoo ngi ko fa dajaloon Maroc parce que gis nañ ay vidéo yoo xamante ne yaa ngi yeneen mbër yoo xamante ni bokku leen écurie ngeen bokk entraînement bokk fréquentation. waaw parce que tey xam nga rek tey ñëw nañ ñu ñëw bokk suñu benn mag boo xamante ni moom xam nga moom président de Baba Diakhal Ibou Socé xam nga nekk ni kuy sonn si man sonn si may yëf démb sax ba may ñëw sax 5 heures laa fanaan këram laa fanaan mu xëy indi ma aéroport président ma Baba nekk Baye Daaru suñu borom boole parce que mbër moo kam ñun duñu ay noonu quoi buñ génnee feneen xam nga ñuy bokk entraînement di nekk si jàmm te Baba nekk borom bu baax nekk Baye Fall maa ngi ko nuyu bu baax waaw di ko ñaanal ndam bu baax si combat am suma waay la Baba daw ma ko quoi waaw ma ko ñaanal jàmm bu baax a baax loolu dara ñun ñëpp ñoo far ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi quoi. kontaan nañ ci yow bu baax maa la gën a bëgg. jaajëf amal jàmm. Vous présente le 14 janvier, fils de Bala Lacrose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Niang ndaw, drapeau Ahmadou Bambassar, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée, ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile Jador, Global Textile, Kër Arab Business.